flow yu bes comme si rap damay doog a juddu mënatuñ ma rëcc maro poson ci pot lu tax laa mi ñëm rëy parce que posom di suut sama taalibe nga booy wax toggal ci suuf ni ma dloo alpikin damay noggatu ñi noo se MC du king kooku doom la si dib da nga cam ni nga misel ci loo motif yi dooma dal parce que ñi ne seen kaw la ñu tiim addi ma toog te génnew ma ñoo ma defar du ma taay di wax yàlla jërëjëf rëbb kattu dëmm la ma doon fi jàngale kattu nappa ak i naa ko même jën la ko lëbb ñaata yées la jël bërë de yi si rang bi nañ xam ne sama heure jot dëkk wërngal këpp waa ji may jaxal du sa rappeur safa ma koy géewal yéen ëpp na fukki at si ren ba seen game bi di sukkuraat di dee fale que buur bu mag bi ok c'est ça wesh Kenaro maa ngi delloo siyaar maa nekk Daf Ghetto am na ay rappeur yu nekk contre épargne yeneen rappeur comme kan Do mooy kan Dominique Pereira même Eric Favre mën na ko tëgg yow wax ma rek ni pare naa va ba mi bon bandi wexaat ndi ko kata kaani ku dugg si man sa mbokk la yëgul ba mu fekk nga kata kay nii ku bëgg kata kaay nii soo paree nga bind sa quota ay lii mais nag baba faut pas exagérer